Boustan Sa Kanam TV, la chaîne de télévision de Serigne Cheikh Saliou Mbacké, Boustan TV. ngir noo ngi dem te dun dëppaat amaana diw ba jege na moo tee ma jug dénkaane waat fàttali waat te soññi waat ngir noo ngi dem te dun dëppaat amaana diw ba jege na te ñi ñi wutu tol ni nun kon nan di bàyyi xel la woon yàlla dogal ba noppi na nañ dal di farlu nag te waaj yumbal mu yiw te buñ ko waaj ndax ku xamul kañ la du waaj aduna waru ya jege na bakkan dafay xëy ni xureet ak lum la fekk ngay mébét moo xam mu jàng mbaa te jegul fu dig ba ak see sotti na te aduna ngi bëgg a jeex bu jeexul dundu gi jeex nit ñi ñépp ak ni rëtëx seen xol yi dal gi ëpp na yàlla nu mucc ci waru te lii dafay niroo xaru ndax dëgg wéet na ba beru mbirum caaxaan bi xumb na ñépp a ngi riiru jaalal ñépp lantey capital ñii këri mër boo leen fulaal wut mi xaraam gi ëpp na koo gis tabax naa dunaam ci tappaleeg waru yoo xaraam dafay kërug alaaxiraam deful fa dara perte na kolu bu duy ribaani muut kay duutu mooy yàlla ba tiit ngir xol bu dee duutu xalaat yàlla boroomam gumba na kolu bu duy ribaani muut kay duutu mooy yàlla ba tiit ngir xol bu dee duutu xalaat yàlla boroomam gumba na xol boomul tomb ci leer seytaane ne ca biir di fuut